amma dee nag ak dund ñoom aajo woowuñ ku leen gëm déedéet kenn ku ne xam na dund ak dee borom bi nee na xalaxal mawta allazi xalaxal mawta wal hayaat moo bind dund moo bind dee pour mu tester leen seet kan moo gën a rafet jëf nee na dana war ci bépp koo xam ne yaa ngi ci kaw dend suuf si mu gëm ni yàlla dana dekkal mbooleem jaam yi ginnaaw bañ deeyee mu pang leen jiital leen ñu dem ci place ba ñuy taxaw place bu raglu bu doy waar pour mu àtte ñëpp te loolu ñëw na ci wax borom bi tabaraka wa taala moo ne wa anna allaha yab'asu man fil xubur képp ku dee borom bi neen dina la dekkal borom bi nee na kan mooy dekkal yax yu fanax yi man nee na kan mooy dekkalaat yax yu fanax yi ki leen sosoon ni ma leen sose woon noonu laa leen di delloowaate ñu nekkaat ki ñu njëkk a dekkal nag ki ñu njëkk a dekkal bu yowmal xiyaamee nga xam ne moo njëkk a teew te place ba ñuy dajale nit ñi pour yóbbu leen mooy Seydina Muhammad alayhi salaam comme ni nga xamee ni moom mooy ki njëkk a dugg àjjana yowmal xiyaam nag pour rungu nit ñi pour ñu dem teew ci taxawaay ba am na ay grade de bokkuñu de am na ay catégorie yu rawante bokkuñu am na ci koo xam ne bu ñu dekkee bay dem day war am na war waay bu baax bu muy war du sonn te sori na de te mooy ki ragaloon yàlla am na koo xam ne day dox ak tànk ñaari tànk mooy ki nga xam ne gëmoon na yàlla mais jëfam bariwul mais am na koo xam ne kanamam lay doxi kanam gi lay diri ci xeer yeeg dég yeeg yëpp te mooy yéefar bi dem yowmal xiyaam bu dekkee bay dem ci taxawaay ba kanam lay doxi kanam gi lay diri muy nacc di dagg di xotte ko nee na gaa yi war na képp ku nekk ci kaw suuf si mu gëm ni yàlla bis buñ demee bis penc dana atte jaam yi réglé leen kenn ku ne loo defoon moo xam lu baax la wala lu bon détaillé ko benn par benn ginnaaw biñ jëlee seeni téere yiñ bindoon seeni jëf moo xam jullit la wala yéefar nit wala jinne ñu dul ñu settee yonent bi alayhi salaam nee na ëllëg sama xeet juróom-ñaar fukki junni danañu dugg àjjana te kenn du leen réglé juróom-ñaar fukki junni ñu ne ko waaw bi la borom bi diggee loolu lu tax demandé woo ci moom mu dolli la mu ne kay demandé naa mu dolli ma mu daal di may dolli ne ma kenn ku nekk ci juróom-ñaar fukki junni yooyu buy dem dina yóbbaale juróom-ñaar fukki junni yoo xam ne kenn du leen réglé sahaaba yi ne ko waaw sang bi lu tee nga demandé sa borom mu dolli la mu ne demandé naa mu dolli ma kay ba ma ko waxee mu sëq ñetti sëq ca loxo bu tedd ba ne ma ñii kenn du leen réglé yàlla nañ ci yàlla boole nee na réglé lu am la de am na ci alxuraan am na ci hadiis jullit yëpp dogo nañ ci ne réglé jaam yi ëllëg am na borom bi tabaaraka wa taala nee na wallahu sari'ul hisaab ku gaaw réglé la borom bi nee na ci man ngeen jëm si te maa leen war a réglé borom bi nee na giñ naa ci sa borom mooy giñ de la nas'alannahum ajma'in danaa leen laaj ñoom ñëpp kenn ku ne amma kaanu ya'maluun lépp luñ defoon yonent bi alayhi salaam nee na na ngeen réglé seen bopp avant ñu leen di réglé yonent bi alayhi salaam nee na àq yi dorwaay yi ñu xañante woon ci àddina danañ ko jox seeni boroom ba sax dinañ dem ba xar mi amul woon béjjën xar mi am béjjën di ko noggutu ci gétt gi yawmal xiyaam dina fayu yàlla dina ko indi mu fayu yonent bi alayhi salaam sayyidina Muhammad nee na amul kenn ci yéen lu dul borom bi dana wax ak moom fekk amul kenn intermédiaire bu dox ci diggante bi benn intervention amul direct mu xool ndeyjooram gisul lu dul li mu def mu xool càmmoñam gisul lu dul li mu jëf mu xool kanamam seenu lu dul safara mu jàkkaarloog moom kon nag na ngeen ragal safara donte xaritu tàndarma la bu ngeen joxe te yàlla tax mën na am mu aar leen seen diggante ak safara yéefar bi moom bu yomal xiyaamee bu ñëwee day weddi ñu weddi woon ci àddina noonu lay weddee waaye boobaa ay cëram ñoo koy témoin nan la ñuy réglé nag réglé bi am na wuute de bokkul de am na ñoo xam ne réglé bu yomb lay doon am na boo xam ne bu jafe lay doon am na boo xam ne ci secret kenn du yëg am na boo xam ne
ci kanamu mbooloo mi ñu xam lépp. am na ñoo xam ne yàlla da leen di baal ci mbaaxam di leen topp dara am na ñoo xam ne ci maanduteem la leen di régler loo defoon mu topp la ko bu ko defee yàlla mooy jégal ko neex mbugal ko neex. ñi nga xam ne ñoom la ñu njëkk a régler bu yowmal xiyaama mooy xeetu Seydina Muhammad bi alayhi salaam waaye régler am na de te war na képp ku nekk ci kaw dend suuf si mu gëm ni mboolem xeet yi jiitu woon ba ci xeetu Seydina Muhammad danañu leen jox seeni téere mooy téere yi malaaka yi doon bind seeni jëf ci àdduna bu ko defee ñi gëmoon yàlla seeni téere ñu ngi koy nangoo ci seen loxo ndeyjoor bu dee yéefar ci seen loxo càmmoñ loolu alxuraan indi na ko hadiis indi na ko ahlul xaq indi nañ ko bu di alxuraan borom mi nee na fa ammaa man ootiya kitaabahu bi yaminihi ki ñu jox téereem ci ndeyjooram waxaat ni ki ñu jox téere ci ndeyjooram day wax ni gaay yi day kontaan kaay leen liir sama téere bi parce que man wóoroon na ma ne danaa dajeeg sama borom danaa dajeeg réglé bi ëllëg moo tax ma doon góorgóorlu waaye ki ñu jox téereem ci côté càmmoñam day wax ne ngal la man ay waay buñ ma joxul woon téere bi bu fekkoon ne réglé amul woon ay man fan laa jëm bu fekkoon ne bañ dee la affaire yi jeex loolu du ko ci génne borom bi nee na ki ñu jox téereem ci côté ndeyjooram na ko wóor ni danañ ko réglé bu yomb bu ko defee mu dellu ci ay mbokkam kontaan lool waaye ki ñu jox téereem ci côté càmmoñam wala ci ginnaawam moom day woote toskare mu dugg safara yéefar mi ngi jël téereem ci côté càmmoñam wala ci ginnaawam parce que loxo ndeyjoor dañ koy jéng manote ko yeew ko ci dox ñu lem loxo càmmoñ bi ci ginnaaw fa leen nangoo téere bi bu dee sunna hadiis yonent bi alayhi salaam nee na amul benn jullit lu dul ni bés mu ne dinañu wane téereem dinañu bind li mu liggéey li mu jaamu yàlla bu fekkee ni dañoo taxañ téere bi fekk jéggalu yàlla am ci istixfaar dañ koy taxañ muy leer nañ wextal bu fekkee ni bañ koy lem di ko yóbbu amul istixfaar day lëndëm këriis waaye bu fekkee istixfaar amoon na ca kon day leer naññi ñëppay récupérer seeni téere nag bu yomal xiyaama ba mu des yonent yi ak ñeneen ak malaaka yi ak ñi mel ni ñoom parce que yàlla moo leen musal ci loolu ak ñi nga xam dañu dugg àjjana te kenn du leen régler seen njiit mooy Abubakar Saddiq kenn du ko jox ay téere kenn du ko régler kon affaire bi mooy nit ñi ñaari xaaj lañ ki gëm yàlla ak ki weddi yàlla ki weddi yàlla day continuer ca safara lépp yàlla la neex ki gëm yàlla ñaar lañ ki topp yàlla gëm na ko ak ki koy moy gëm na yàlla waaye da ko doon moy ki doon topp yàlla moom day dugg àjjana lépp yàlla la neex ki doon moy nag ñaari xaaj lañ ki moy yàlla te tuub ak ki moy yàlla te tuubul ki moy yàlla waaye tuub na kooku day dugg àjjana yàlla la neex waaye ki tuubul mi ngi ci coobare yàlla waaye ci gàttal lu mu ci mën di doon bu duggee safara it du fa continuer nee na war na képp koo xam ne yaa ngi ci kaw dend suuf si mu gëm ne tiitaanga yowmal xiyaam dëgg la de du ay naxaate de bokk na ci lii dal nit ñi ci ay jafe-jafe nekk yàggu taxawaay bu yàgg lool nit ñi ñaq ba mu ñaq wi taaba di leen ngalab nuur ci suuf si ay xasab jant bi jege bi seen yuur yi bax ak question yi leen di laaj seen làmmiñ yi di leen seede ak seen loxo yi ak seen tànk yi seen bët yi ak seen nopp yi ak seen der yi loolu lépp tiitaange yawmal xiyaama guddi da leen di seede bëccëg di leen seede suuf si di leen seede malaaka yi leen toppoon di bind dañ leen di seede tiitaange am na ba sax melokaan yëpp dañuy changé borom bi nee na bés pénc yéen nit ñi na ngeen ragal seen borom parce que bés pénc gravité ba ci am doy na waar neen da nga gis sax koo xam ne day jaaxle jigéen bu jaaxle ba bu doon nampal day sànni doom ji dootu ko tal
koo xam dafa ëmboon day avorté ngir tiit nga gis nit ñi mel ñu mandi fekk mandi wuñ mais mbugal yàlla nekk moo metti xamuñoo ne mbugal bi am na